هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله. الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. gannaaw sant yàlla julli ci Yonent bi ñu ngi bokk ak jullit ñëpp naqar wi ak tiis wi ak métit bi nga xam ne saa su nekk ñu ngi koy gis ci ay nit ñu di ko jëmale suñu borom ci Yonent bi ak ci kilifa yi. ñi di def lii nag matul nit ñi sax genn wàllu xëy ndax du xam-xam ba du dara. tontu leen ci xam-xam daanaka jaratu ko ndax ñi leen topp ñoom ñoo ko tey waaye yàlla wane na ñi ñoo ñan ba pare. waaye nag ana mbootaay yi am doole yi nga xam ne buñ tooñee ab sëriñ ñu jub palante ko wala ñu teg ko ci yoon lu ñuy xaar ci ñi foog ne nag mën nañoo nekk fii ci Sénégal di wax lu leen neex ñëpp ne teg buñ ko foogee rek ñu ngi nax seen bopp. dañoo intéressé wut nit ñi seen jëmm nit ñi dañ leen bàyyiwut xel dañoo am leneen lu leen gën a yitteel ñu nekk ci loolu. ñun duñ geetu sax ba déglu leen luñ gis ci ñoom rek dafa dox ba suñu bët mënuñ ci dara waaye kenn bàyyiwu leen xel kenn faalewu leen. kum neex nga dugal sa bopp safara yow la kum neex nga baa fi yoonu yonantu ni mu rafetee ni mu taaroo ni mu baaxee ni mu selle jàpp yoonu seytaane yow la kum neex nekk ci lu la neex. waaye nag kenn amul droit nag di jël loo xam ne mbon la di ko indi ci penc mi di ko yàqee nit ñi wala di ñàkkee respect loo xam ne ñun moom lañu fonk loolu kenn amul ci droit te loolu ku ko def nit ci dañoo war a wax ak moom dañoo war a wax moom wax dëgg yàlla teg ko ci yoon. ñi xalaatuñoo wax ci xam-xam ndax matuñ ci nit ñi genn wàllaatu xëy matuñ ko ci nit ñi. liñ xalaat daal mooy tëkku nit ñi jaay doole ak yu demee noonu mais loolu na borom doole yu jub na nit ñi mobiliser nekk mbootaay goo xam ne benn lañ saar yu mel ni fu ñu ko gis ñu seet nuñ jëflante ak ñoom ci lañ ñu indi ñëw jaay leen ko rek parce que l'islam foofu la toll. l'islam néewatu doole ba kenn di ko violer saa yu ko neexee di xotti xormaam ba pare nag di jaay doole loolu ba kay ñoom nañ def lu leen neex intéresse wuñ kenn. seen wax yi tamit kenn du ci tontu ci xam-xam parce que du xam-xam du dara waxi caaxaan la mais ñàkk xorma la ci borom bi subhanahu wa taala te mbootaay yu am doole yëpp war nañoo jug faj li yàlla baax na nag ci réew moo xam ne mu amal xaalis ak fit lijjantil xaalis ak fit loo fi ji mu sax waaye nag da ngeen xam ne caaxaan mus jug lu mooy dëgg taxaw na jàkkaarloog moom su fekkee bañ ngeen a yee ñuy nelaw bàyyi leen seen waxi caaxaan yi ndax lii kenn du ko bàyyi muy jàll. te xam nga ne yow bu gaa yi bu nit ñi fuddoo rek xajut ci yéen seen mbooloo mi ñu bëri benn nit mën na ko yëngal benn nit mën naa yëngal mbooloo moom ku nekk jug te buñ jugee duñ wax xam-xam saaga la ñuy def ci benn nit mbooloo moo xam ne bu benn nit fuddoo rek ñu jaxasoo. kenn ci ñoom du ko mën a tontu ñoom ñëpp buñ dajee mënuñoo indi lu mën a tontu wala moom nañ noppi wala ñu teey noonu nag nit ñi di fuddoo ñuy tiit ci xam-xam buñ ko fuddoo woon ci doole rek ñu delluwaat ndax foo fekk ku jubadi rek tàppet lay doon. jot na nag borom doole yi fuddu ngir respecté borom bi subhanahu wa taala parce que lii kenn xamul lan la lii kenn xamul waxi lan la kenn xamul affaire lan la. kenn xamul lii lan la en tout cas ku mën a ñaan yàlla ñaanal yàlla parce que ñii ñaan leen yàlla jot na nag léegi ku mën a ñaan yàlla ñaan leen yàlla mu fajal ñu lii ndem borom doole yi jugul yàlla na yàlla xettal islam yàlla na yàlla dimbale asalaamaaleykum wa rahmatullahi هنيئا لإبراهيم لاح هلاله هلال بدا للناظرين جماله.